xarful laami yàlla mi nga xamee ne moo ma dindil lépp lu ma naroon a gàllankoor dox sama digganteeg la mu ma taamal yët ma it may guy baawaan goo xam ne na mu bare ak na mu baawaane rusloo na waame rusloo na géej yàlla moomu daal moom rek moo yeyoo sama cant kon maa ngi jéem sant ko kem sama kàttan te xam naa lu ma sant sama sasu cant booy mu ne yàlla mi kenn ku amul moroom di ko mën a may ab jaamam ba mu giijal mën a fekk lu néew mu baril ko te man mu baaxe ma lu ma néewle woon te bëgg ko barile mu barilal ma ko may maa may ba ma giijal yàlla moomu daal moom laay jëmale sama cant ak sama ngërëm cant ak ngërëm yoo xam ne amuñu fu ñuy yem mu ne ci biir cant gi may cant saa boroom di ko gërëm maa ngi waxanteeg ki nga xam ne li ma def lépp moom yàlla ci moom la jaare mu yonante bi nga xamee ne daa tabe ba ay mayam rusloo na waame yuy dottee ka dotti ay mayam rusloo na waame yuy dotti maa ngi waxanteeg sang boobu nag ci biir cant gi may cant yàlla di ko gërëm yàlla mooy maye mel ni yonante bi mooy lantinoor ba ci la mayee jaar di ñëw ci sëriñ bi moo tax kon gannaaw bi mu jiitalee sant yàlla di ko gërëm muy waxante yonante bi nag di ko tagg ci lim am ci yàlla te lépp jaare ci moom daal di ko ne yow yaay sang bi yàlla teg foo xam ne tegu fa kenn fala sa borom tegu fa keneen yow yaa raw faw jiitu faw kenn mënu laa jotati te ñëpp ci sa gannaaw rek lañuy mën a nekk ndax loolu lu yàlla dogal la mu ne ko yow mi yàlla def nga féete kaw ñëpp say baay ak say maam ba ci yonante yi la jiitu woon sax yàlla defal la nga boole lépp luy xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yóot lépp luy xeetu yiw nga xam ne xeetu yiw amu ci wenn wala yàlla defalut yow day maa ngi lay ñaanal yàlla di la saxoo dolli teraangaam joojee mu ne ko yow mi yàlla tànn taamu la def la ngay sangu mbindeef yépp may la lépp luy ngëneel nga dox suñ digganteeg luy nuru ak ñàkk a tekki faral nu toroxte ci gàttal rek mooy dox suñ digganteeg lépp luy nuru ak ñàkk a tekki mu ne ko yow day yow laay ñaanal yàlla dolli la jàmmam ji gën a sax ci xeeti jàmm yi ca féete ca kaw dafa waxan ci way wee alayka salaatullahi yaa man maxal asla fii mu ne alayka salaamullahi yaa man maxal dulla bëgg a boole assalaatu ak assalaam mu ne ko yonante yépp dañu laa jiitu woon di la xalal rek waaye yaay seen ilimaan yaa jëkk yaa mujj ci guddi gi la yàlla rañaanee yéege la dalaa tasee leeg mboolem yonante yi nga jiite leen ñu julli ci sa gannaaw loola wane ne yaay seen ilimaan ñoom ñëpp yaa jëkk yaa mujj mu ne ko teraanga ak ngëneel ak xeeti kawe ak daraja yi bu ñu doon ay malaan ma xam ne yaa ràngoo yaa sol yaa waaje malaan yooyee yow la yàlla jagleel xeeti jikko yu tedd yoo xam ne dala koo jagleel kenn mënu la caa jege rawante na di la ca jot dañu lay jéem a roy rek ndax yàlla digle ñu roy la mu ne ko na nga jàmmaarloog noon ya ak la ca xew ak fa nga jaar ak ñoom
ci lañ xamé né ci dëgg-dëgg yaay gaynde ga fàdd noon ya ñu daanu yàlla am lam bëggoon te mooy lislaamam yëkkatiku kéefar ak waa kéefar suulu mu ne ko yàlla la def ngay jëm joo xam ne ku jëm si ci yow te bëgg xam yoonu yàlla ba aw ci rekk tax mu jóg ba bëgg lum am ci aw yiw ak lu baax bu agsee nga gindi ko manale ko boroomam ba noppi may ko ay may yoo xam ne ca lay jaar tàggoog ñàkk tàggoog bekkoor waaye nag ku xamadi ku jëm si ci yow ànd ko dëgër bopp bu dikkee fekk fi mbugal mu tiis a tiis ku xamadi ku dëjër li daal bu jógee ba jëm si ci yow daal di gis rek mbugal mu mettee metti benn buñ ko waree rey ñu rey ko mu ñàkk bakkanam mbaa boog bu jógee foofee du tàggooteeg ñàkk ak toroxte mukk di wéy rek yow ma tàggaleeg lépp lu ma doon gàllankoor te maa mën a jëm ci lañu ma taamal maa ngi lay sàkkul ci yàlla sa boroom mu lay saxoo dolli teraanga di la saxoo dolli ngën ji jàmm xarf